أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne jalaal la waaye nag mu jëm ci wàllu nopp di jalaal bu yéeme bu doy waar bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci seen mi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugg ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab gii ñuy wax musxam garab yi kattan 100% yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 ñu def ab fàttali bu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko mbokk yi garab gii di musxam dafay yokk kattan bu baax a baax a baax garab gii di musxam dafay yokk maniyu bu baax mbokk yi garab gii di musxam dafay dundal walax njaan di garab la goo xam ne li mu lamboo ci ay njariñ bari na lool képp ku si teewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci secret bi ne indil tey secret bi mooy ahamun saxakun alakun yesun di jalal bu yéeme di wax ne secret nag képp koo xam ne dese naa leer ci sa bopp bu ko jéem a def koo xam ne dafa leer ci sa bopp nag defal bu leerut leer lu ko ba mu leer nañ ñi mu nga koy doog di def ndax secret de mbokk yi mën nga kaa def mu baax lool mën nga ko def sax mu mujj nekk gànceew fekk ne lu baax la waaye jalaal bii nii nga ko gisee nii ñu ubbi baat bu nekk am na xaraf buñ ca ubbi te araf yooyu ngay dugal sa tur ak sa tur waajur bu jigéen boo paree ci lii da ngay fexe ba téere bii maanaam boo ko mënee def ci saar benn potu weñ nga def ko ci boo ko ci defee boo paree nga fexe ba jël potu weñ boobu teg ko ci gaas wala ay xal di ko wérdu nag maanaam li nga koy wérdu bëriwut jalaal bi da ngay xadat turam ak sa tur nga boole ci lim bii ni muy limu ahamun sax ko naa lox ni sun nga wérdu ko diirum 3 fan rek incha allah la nga bëgg ci nopp gën a am ci ni mu gën a gaawee kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba la ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu